siyaar naa ne bàyyi na jàmm na yitte yi alhamdulilah. waaw saa yi man dama am lu ma gént bi loo xam ne moom ba wóor na sëñ bi maa ngi génn daal bi sëñ bi ci armeel yi nii mbooloo mu bëree bëri armeel yi Tuubaa njëkk yi seen biir ab rajo dima ci laaj naan Moustapha Diagne ab rajo ma jéggal mbooloo mu bëree ma ñëw ba ci garab gu digg googu ne boobu gis suñu laat toog suñu laat Moussa moomu toog ma nuyu ko toog tuuti sëñ bi suwaa génn ci biir armeel yi sëñ bi di ma ree lëng mu ñaan dem sëñ bi loolu ba wóor na yee ba du ma fi jógee ah sëñ bi ma naa woo ñeneen de moom loolu génn googu moom xorom na ci man loolu moom ba sëñ bi fi jóg ma jóg fi turu daayira Hadaayaqul Fadaayil bi nga xam ne tey man nga ne wax dëgg yàlla ñi nekkoon ci daara sëñ bi ñëpp ñi ci ëpp ci boot nañ ci di leen feddliwaat suñu laxasaay bu baax a baax ci liggéeyal Sëñ Tuubaa ndax suñu Musaa moom dara génnatul Sëñ Tuubaa di woo képp koo xam ne yaa ngi ci doon jàpp ci liggéey bi nga ñëwaat feddliwaat sa kóllëre ci diggante Sëñ Musaa ak njabootam gii tool yi nag leen donc am mooy liggéey te liggéey boobu tamit ñi ngi ñaan yàlla suñu borom tawfeex jën ci am ñu am ju war a ren ci barke Sëñ Saaliw di woo bépp dong boo xam ne mas ngaa jaar ci kër gi ñu ngi lay wax ne bu kenn yaafu ci mbir mi ndax day mel ne liggéeyal Sëñ Tuubaa ci Xelkom ci wetu Sëñ Musaa day mel ne day doo commencé waat ndax suñu borom da ko gën a yaatal kon nag ñu ngi woo bépp teel boo xam tey nekkoon nga ci daara yi doon fi liggéey ba suñu borom tey def nga nekk ci seen yitte ñu ngi lay waat nga ñëwaat jàppal ci liggéey bu baax a baax ñu ngi woo daal ci tur daayira Hadaayaqul Fadaayil di soññi ñëpp nag ci liggéey bi mboolem la fa suñ bëggoon xam nañ ko mooy liggéey bu tege ci yoon te maa ngi dégg léegi am ko fi wax ci wàllum bu ñu liggéeyee ba noppi forum gerte ma ndax sëñ bi daa mel loolu la ko ñoroon loolu nag ñu ngi fetluwaat nit ñi bu baax xam leen bu liggéey bu noppee nañ ñëpp te baaj tool yi for ko ba mu set wicc te la baaxoo am mu am rek mooy daara ji ju noppi xool daara ji noppeegul ñu dem jàll fa liggéey ba lépp nekkandoo benn liggéey bu parendoo bu daara jee noppi bàyyi ñee lépp nekkandoo wenn say rek ku njëkk noppi dem jàpp lañ ci des ba lépp ànd noppi te bu loolu weesoo nag dem bi dikk bi lépp ñu def sëñ ba mu ñëwee ci liggéey su ma juumul ci liggéey mosuma ba li ma waxoon dafa ne daane bi ngeen ñibbi na ngeen daw ndànk daan nag àgg mooy gaaw kon nag ñii dem ak ñii dikk ñëpp ñu ngi leen woo ci oto yi dem ñu daw ndànk bu ko defee suñu borom may ñu ak lépp ci barke suñu baax ndax nam nga waxoon rek àgg mooy gaaw sëriñ